Allah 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 bismillah alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin ibn abdillah sayyidil jinni wal bashar wa ala alihi wa ashabihi wa khulafaihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa radiyallahu an abdillahi wa khadimi rasulihi alxaa'il laylatu mawlidi nabi laylatu maxwi riyabi laylatu maxwi taabi wa tuhriji taasumi biha najaatu walfalaax maa sururi wannajaax biha rabaaxu wassalaax maa ndifaaci naqame. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ni ñuy ànd ak ñun ci seen chaîne YouTube Gaydel TV ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare
di leen nuyoo fii ci Touba Bagdad ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikh Ahmadou Bamba xadimu rasulillah ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha sunu borom yàggal ko fi te wëral ko ak mboolem njabootu sëñ Touba gi koy jàppale ci liggéey bi ak njabootu Cheikh yi di jaajëfal Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ñu ngi fii nag ci Touba Bagdad kër sëñ Xaadim Lo Gaydel borom daam di ko ñaanal yàlla guddal fanam te wëral ko mottali mboolem ay yéeneem ak naaram xam ngeen ni mbokk yi ñu ngi ci weeru tedd weeru màgg muy weer wi nga xam ne moo gën ci weer yi ni ko sëñ Touba waxee rek faaxa rabiul awwali shuhura nee na weeru gàmm moo féete kaw weer yëpp weer woowu ci lañ nekk di waajal nag bis bu rëy bi nga xam ni moo ne ci sunu kanam guddi gu mag gi muy guddi gàmm ñu fas yéene amal nag plateau yoo xam ne spécial la mu jëm ci gàmmu ñu dalal nag sunu mbokk sunu xarit di borom xam-xam di ko ñëpp xam ci liggéeyal lislaam ak sëñ Tuubaa ci Wassare xam-xam muy sunu mbokk sëriñ Modou Diagne naaru sëriñ Touba ñu dalal ko fii ci kër boppam te di ko siyaare waaye dalal it sunu mbokk sunu xarit di jànkatub sëriñ bi muy sëriñ Xaadim sëriñ Mamour Sougou moom it muy nii ci sunu càmmoñ kon xam naa dañuy daal di ngir jëkkanteeg waxtu wi rek ñu tàbbi ci émission bi dalal sëriñ Modou Diagne naaru sëñ Touba mu nuyoo su nuyoo ba noppi ñu soogoo tàmbali émission bi bismillah sëñ Modou. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي قصر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما mbokki iraada yi mbokki xaraaba yi mbokki diyaana yi ñu ngi wax ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di leen nuyu di rafetlu jotaay bi plateau bu tedd bi ñuy defe ci pàkku leer bi pàkk bu tedd bi nga xam ni saraful islaam muy tedd ngay lislaam yàgg na fi lool te anam yu nekk mi ngi fi jollee ñu di ko wax Bagdad ñu fekk fi nag sunu kilifa gu mag gu àdduna sépp ormal di ko xam ni kenn la ci ñun waaye kenn la ci dongay Sëñ Tuubaa yépp muy Sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom ndaam yal na yàlla defal ko umran madidan defal ko sihaatul jësëm ak ku mu am ak ku mu xam ak ku ànd ak moom Cheikh Abdallah bëgg nañu bu baax ndax waxi Sëñ Tuubaa jam waxoon ni ad'uuka an taj'alahu daara tuqa wal ilmi wa diini wa daaral irtixa wa jannatan li saalikil muridi wa junnatan an haatikil marid loolu mooy feeñ fii la Sëriñ Tuubaa ñaanoon ca Tuubaa dëkkam ba ci orma yàlla def na mooy wàcc fii mooy ñaan naa la ad'uuka maa ngi lay ñaan an taj'alahu nga def ko daara tuqaa këru ragal yàlla Bagdad gii ko fi ñëw da nga xam ne ragal yàlla fës na fi wala ilmi nga def ko dëkku xam-xam daare alxuraan jaa ngi fi ay junni ñi ngi defaroo ci pàkk bi te sëñ Xaadim xam-xam rek ko ñor jàngale
yare yërëme ad'uuka an taj'alahu daara tuqaa wal ilmi wa daaral irtixaa wa diini ak diine mooy symbole bu mag bi wa daaral irtixaa ak yëkkati nit mu kawee ci boromam. da nga fi gis koo xam ni bi muy ñëw am na nu mu meloon waaye bi mu ñëwee defaru na loolu irtixaa boobu mi ngi fi am. kon du ñu sori ci bayit yi ndax tàmbalee gu ñu émission bi waaye dañuy wax ni pàkk bii daal pàkku leer la pàkku ngëneel la pàkk la bu yàlla tànnal sëñ Xaadim Lo Gaydel bi mu fii ñëw ci ay jafe-jafe la fi ñëw waaye ku fi ñëw xam ne dooli na lépp kon sëñ Abdoulaye pàkk baa ngi nii ci la ñuy waajale nag gàmmu gi incha allah 2025. jërëjëf sëñ Modou ci ubbi bu am solo boobu ni nga ko waxee rek ñu ne ci pàkk bu leer bi ni nga ko waxee gàmmu gi nag ren di 34e édition bi ko sëriñ bi dalee def ak léegi mu daa tàmbali woon ko ci ndigalul Cheikh Salihu Mbacké mi nga xam ni moo mujj ci doomi sëriñ Touba yi loolu dinañ ci dellusi ci kanam incha allah su ko defee dañuy jox sëñ Mamour su mu ubbil ñu ci ay bayit rek su ko defee ñu doog a tàbbi nag ci émission bi incha allahu taala sëñ Mamour bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أروم ردا من كل يا دار يكله لياسا بمن قلبي أواء ويمله أروم ردا من كل يا دار يكله لياسا بمن قلبي أواء ويمله إلى أردان صابي نبي قائدا لهم سرورا متى ينطق بمتئي مطرع أحباتي يا دارين صاب النفا بهم إلى إلى خير كل من ليس يبرو هب الله إلى كونه سيدا بهم وقدا وخلق فار والكل جسم أسود على الأعداء مسبه في دجا وكل سجاء مراسة الكفر يجسو أسود متى يقصد لهم سوء تجرعين يب جبان يبكي ويمعى تجرعو هيا خادم المختار لا تنسى سامبو فمن ينسهم فالمدء مدء المختوم أبو بكر صديق صدق والوفاق رفيق النبي المصطفى خار أنبأ أبو أفسن الفاروق سرواء نادر بيت سدين المصطفى إسو ساسه أفيسا بمن داب نعفان سلعيا لو نور ثم نور نعم المبوي أبو سبتي المختار وحو مؤمه علي على فقير نعم المجرب أصاب رسول الله إني خديمه محيبا لكم في الله والله يكله. jërëjëf sëriñ Mamor ci ubbi bu am solo boobu ci xasida ak muqaddamatul amdaax nga xam ni ci weer wi ci bis bi guddi gi ñu dëgmal ci la ko sëñ Tuubaa taalifoon. su ko defee kon dañuy tàmbali waxtaan wi rek ubbee ko guddi gi ñu dëgmal ak weeru ñu nekk muy weeru gàmm nga xam ni sëñ Tuubaa xadimu rasulillah moom weeru yépp la daan dundal ni mu ko waxe daani ila ihyaai di shahri kawnuhu li xayri wara darfan xawa kulla suudadi dafa xam ne li ma xëcc li ma woo jëme ma ci dundal guddi gi mooy nekk gi guddi gi nekk moom guddi gàmmu di ndab li nga xam ne moo ëmb ki nga xam ni moo sang-sang yëpp muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon loolu lañu dëgmal sëñ Modou Diagne su ko defee dañuy bëgg a dugg rek ci waxtaan wi thème ren bi nag sëriñ bi moo ko tànn muy at-taawunu fil islam wala al islaamu wa taawun l'islam ak dimbalante waaye nag bu ñu waxee l'islam ak dimbalante rek modèle bi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
ndax loolu la ñu yàlla jàngaloon laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun kon mooy modèle bi kon sëñ Modou soo nu bëggoon a wax kan mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama mi nga xam ni mooy borom guddi gi di borom weeru tedd wi loolu nuy wax sëñ Modou. mooy ki yàlla tànn yebal ko sunu biir gunge ko wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin mu doon xiyaarun min xiyaar doon tànneef ci biiri tànneef mbooleem ay asliyaatam yépp ak silsila bi mu jóg génne moom rasulillahi dafa sell dañ ko belliwaat ko mu door di ñëw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul taas li tubaab yi wax benn extrait casier judiciaire vierge rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko am ñëw dund ci àdduna ba jóge fi te deful bàkkaar kooku nag ñëwam ci àdduna ñun ñëpp war nañoo maase yëg ko yëgu xol waaye dundal ko dundug ruux ci anam yi gën a sell looloo waral pàkkub leer bii nu wax léegi ku tedd kii nga xam ne moo fi féeru yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér muy sëñ Xaadim Lo di woote bi te jël woote bi lépp def ko ci ndigalal Serigne Mountakha waaye def ko it ci enseignement Serigne Touba li mu jàngale ci gàmm wax nga ko léegi weer wi mooy weeru yonent bi waaye sunu waa ji ci Touba moom bis yi akramanillahu fi kulli sayrin wa sanna wali xaade kulla yawmin xasana sëñ Touba nee na yàlla teral na ma ci bis yépp bis boo fi gisati rek muy bis ñu koy wax bis boobee yàlla teral na ma ci weer yépp yàlla faye na ma ko waaye at yépp may borom kon léppi sëñ Touba day léppi yonent bi waaye léppi yonent bi day léppi sëriñ Touba foofee nag sëñ Xaadim bi mu ñëwee ci ndono loolu daa yàkkali lu bari yaatal lu bari yokk lu bari te deful dara boole koo ki wax li muy def lépp ci dal la koy def ak personnalité ak wane kat mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sunu sang bi waaye def ko it ci at taawun fil islam maanaam dimbalante ak mbokki julitam ba kenn ku nekk boo ñëwee feeñ ci bis bi tarixa yépp ku ñëw da nga yëg sa bopp ci bis bi ndax yonent bi dafa yaatu te ñépp a ko bokk moo tax sëñ Xaadim wooteem bii lamb na ndeyjoor ci penku bi lamb sow bi mu bëgg ñépp ñëw fi ñu àndandoo fanaanoo màggal juddug yonent bi te loolu ay alxuraan mën nañ cee gindi mooy walillahi al izzatu wali rasulihi walil muminin tedd nga ba tedd nga jeex yàllaa ko moom ak kan rasulillahi rasulillahi moo nekk ci digg bi bim noppee nag ci rasulillahi dañuy walil muminin kon ñi gëm yàlla yëpp war nañoo taxaw célébrer guddi gi xam ni guddi gi li ci sëñ Touba wax nit duutu ko wax li ci sëñ Touba am nit duutu ko am li ci sëñ Touba def nit duutu ko def kon sëñ Xaadim cër boobu sëñ Ablaye lay xeeñtu bëgg ñëpp ànd ak moom guddi gi. jërëjëf sëñ Modou ubbi bi am na solo lool sunu xol sedd na ci muy nit yàllal nga nu kan mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy kooku nga xam ne bu dul woon moom suñu borom du amal dara suñu borom tabaraka wa taala mi ngi fàttali ci téere bi laqad manna allahu ala almuminin iz baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qabli la fi dalal mubin nga xam ne kon li nga ciy déggee mooy rasulullahi xéwal gu rëy la moom rasulullahi suñu borom moo nu ko wax yàlla nee na yéen jullit ñi defal naa leen xéew gu rëy ci bi ma yónnee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu bokk ci seen biir nga xam ne yéen a bokk moolu bind nga xam ne damay wax ne sëñ Tuubaa tagg yu rëy la tagg yonent bi ci muxaddamaat bayit wu ma neex la bi mu naan nasibun hasibun zu ataaya muxaddamun
huwa naasu wal mizaanu ni'mal mumakkanu dani ku selli cosaan a ngi nii nasibun xasibun ku bari ngor a ngi nii zo ataaya borom may dul jeex a ngi nii mu xaddamun ku yàlla jiital ci kanam ñëpp huwa kooku ma leen di wax annaasu mooy échantillon nit ñi échantillon nga xam ne suñu borom bi muy bind jaam ñi moom la mool ba noppi kum bindati rek ci moom la xool kon waxal nga nu kuréy kooku ni mu toll muy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam su ko defee sëñ Modou kon foofu rek la ñuy jaar dugg ci guddi gi sëñ Modou suñu bëggoon a wax guddi gàmmu li ci sëñ Tuubaa wax ak gàmmu wàccuwaay bi mu am ci lislaam sëñ Modou lan nga ñuy wax. li ci sëriñ Tuubaa wax xajul ci émission buñ ko doon jàngat at tàmbale ci yow ma mawlidihi sallallahu alayhi wa sallam du tax ñu jeexal ko waaye layla bi ba mu ko nee cas jël ko boo duggee ci jas bu xam ni sëñ Tuubaa mën a gàmmu te waxuma mën a gàmmu waaye njariñal gàmmu njariñ li avantage yi nga xam ne gàmmu da koy defal nit sëriñ Tuubaa da ko wane ci jas bu mu bokk ci ouvrage yi nga xam ne tey day taxeel doomu aadama gàmmu ku ko fonk te taxaw ci na nga war a taxawee sa àjjana day leer sëñ Tuubaa wax ñu ci loo xam ni ñi fi bindoon jaaroon fi waxoon nañu la ñu mën a wax ci gàmmu waaye moom kat lim ñu wax nag moo nu doy sëkk fa man yuasim mawlida nabiyina babil huda fala yuhazabu xada andal hisabil mufhim képp ku màggal guddi gàmm ak koo mën a doon ak foo mën a jóge ak foo mën a dëkk boo liggéey yowmal xiyaam mbugal ya doo ko gis. sëñ Modou taxawal foofu da ngay taxaw ndax loolu dafa mat a leeral mbokk yi dégg ngeen li mu wax nee na ku màggal guddi gi yonent bi feeña jamono bu ëllëgee kenn du la xisaab. waaw la seet xisaab te xisaab lan mooy xisaab sëñ Modou. dafa am asaab dafa am xisaab te loolu mooy jaam bi nga xam ne dafa dem ci yàlla ñu natt mbiram dara jubu ci ñu war koo tàbbal sa wara kookee génn guddi gàmmu ñëw ci tànt bi taxaw fii 30 minutes ngir célébrer la naissance du prophète yëg fi yonent bi ci xolam ñu baal ko loola maanaam ñu faral ko xisaab bi faral ko iqaab bi faral ko xisaab bi nga xam ni ñetti tomb la yoo xam ni benn bu ci nekk mbugal lay tegtale xisaab mooy koo xam ni ay jëfam dañ koy décompter par benn bu baaxlee jàll su baaxlewul ñu xam ni kii daa mëtlewul guddi gàmmu nag mën na laa mottalil say point yi nga manqué ci xisaab sëñ Ablaye. sëñ Modou su ma la déggee mooy kon bu képp koo xam ni guddi gi ñëw na nga ñëw fii Baxdaad ànd ko ak Serigne Khadim Lo Gaydel ànd ak yéene ak pas-pas bu ëllëgee kenn du seet sa téere jëf déedéet da ngay ñëw rek ñu naa kii de daana teew Baxdaad ci gàmmu ga tab demal na tabbi àjjana kenn du seet jëfam sëñ bi loolu rëy na lool waaw Serigne Touba jërëjëf waaw sëñ Modou loolu ciy tegal liñ ciy teg mooy balaa kenn génn sa kër nga yëg ni yaa ngi jëm ci yonent bi jiital ay teggin jiital wegeel ba boo ñëwee guddi gi màggal lañu waxuñu nga ñëw di dox leneen wala di lijjanti leneen nit day am objectif li ko tax a jóg ca lay nekk boo ñëwee ci sa kurus loo mën ci salaatu ala nabi awaay dina taaral guddi gi loo mën ci njàngum xasaayit dina taaral guddi gi nga yar sa bopp nag nga yar sa bopp ndax rasulullah yi daa xajul ci dara te rasulullah yi amul aw des ni yàlla bëgg mu mel ni la rasulullah yi mel ñu jéggal koy bàkkaaram yi jiitu jéggal ko bàkkaaram yi mujj ñun la guddi gi nag boo ci ñëwee yàlla xettali la waaw nga ñëw ba ci guddi gi nag léegi la lay jëriñ ci guddi gi ca nga war a nekk te moom sëñ Xaadim barab bi ñuy gàmmoo bari na waaye ku ñëw fii Baxdaad diggante 1 heure ci guddi jëm fajar da nga xam ni kenn du sëñ Xaadim Lo da nga xam ni barab bi ñuy gàmmoo bari na lool waaye moom day daa am ndimbalal sëñ Tuubaa ak ndigalal sëñ Muntaxa ak ndigalal sëriñ Saaliw ak mag ñi fi jàlloon ñëpp ci war a taxawal gàmmu
far nag mu def ko yàlla nangu jëfam. jërëjëf sëñ Modou. loolu ku ñëw fii diggante 1 heure ba fajar di jot da nga xam ni fi ñuy gàmm moo bari na de waaye lii am Baxdaad fii su ma neexee sax far ne amut fenn. wallaay jërëjëf am na solo sëñ Modou kontaan nañ ci ni nga nu nitaale guddi gi màggal ko waaye dëgg ci dikkaat ndax bëgg nañ cee am lu gën a fas sunu mar su ko defee kon dañuy jox sëñ Mamour Sougou mu waxal ñu ay bayit rek ñu dellusiwaat ci waxtaan incha allah. faman yuasim mawlida nabiyina babil uda fala yuasabul xada fatarimal wasimi faman yuasim mawlida xayral baraya ahmada fakka sayidin sayida badran bi xayri wa amib fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi xayri sarrafi walaw bi xadri dirami fa innahu kamal adar yawma al unayni wa sabar wa yawma badrin wa nazar xayral wara mufaimi faman yuasim mawlida nabiyina babil uda fala yuasabul xada inda isabil mufimi fa kullu man qarqadara mawlida afdalil wara muasiman mubassira bi sukkarin aw laami fa innahu qad safira bima yudimul busara wala yulaqi darara yawma ijtimai lummami faman taaman aya liman law qad qarraha mubajjilan faqaba khayrati ahlil imami wa min ala sayil qura mawlidi sayyidil wara tabarukan fasuyra namuwahu bil fadqami wa in ala ma'il quri mawlidi khayril basari fasurbi bil mutari yakufu kayda marami yunnawiru qalba sarab min salikin ma bil mujab wal qalbu yuiduna abu an saqa'i yatami ihya'u mawlidil basir yahmi iyala wa duyur fi sifa'u li sudur li kulli hadin yantami. jërëjëf sëñ Mamor ci bayit yooyu nga xam ni taalal nga ñu ci li sëñ Tuubaa tënk ci njariñi guddi gàmmu waaye sëñ Modou sëñ Tuubaa dafa wax ne ci bi muy ubbi bunt bi ne mawliduhu muaddamu mubarakun muhtaramu taadimuhu yanxatimu ala dawi taqaddumi mu ne guddi ganek yonent bi guddi gu yàlla màggal la guddi gu yàlla barkeel la guddi gu yàlla wormaal la mu ne képp koo xamante ni ab leader nga yaa nga ci kanamu mbooloo mag woote ko war na la mooy taadimuhu yanhatimu ala dawi taqaddumi kon sëñ Modou ñii ñuy wax ne gàmmu bidaa la loolu ñun loo ci mën a laabiree ñi nga xamante ni ak loo leen mën a soññee dëgëral seen pas-pas ci waxi sëñ Tuubaa ji mu wax ne taadimuhu bi sunnati sëñ Modou. taazimuhu bi sunnati mooy kuy màggal gàmmu na nga ko màggal ci sunna moo war doon ma wax nekkin wi ni ñu war a nekkee ndax boo ko màggalee ci sunna dafa am ak pay gum lay jural mooy yaquduna lil jannati dañuy jël caabi àjjana teg sa loxo yow ki màggal yonent bi ci guddi gi waaye bi nga koy màggal da nga koo teg ci sunna jàppal ni sa caabi àjjana mi ngi sa loxo yaquuduna lil jannati bihis diyaadul minnati say xéewal it yàlla da koy dolli waaye nag yow yaay kan yow mi muy wax mu ne li muxlisin maasa bi mooy ki nga xam ne yëg na tedd ngay yonente bi yëg saraful islaam muy tedd ngay lislaam ba sellal guddi gi waaye sellal borom guddi gi kon kuy génn sa kër na nga génn sunna ñi ni biddaa la yàgg nañu wax biddaa la waaye damaa jortu ni ñun ay taalibi Serigne Touba lañu Serigne Touba képp lañu yaakaar bu àdduna si wat sépp maase woon ni biddaa la te Serigne Touba ni nii la ñun fa Serigne Touba nekk rek la ñuy nekk ñun dara du ñu yëngal dara du ñu fëkk dara du ñu këf lenn lu ci waaye wone lu dul njàngaleem Serigne Touba ñun ñi nga farankulaayu ci Serigne Touba ndax Serigne Touba gëmuntuwuñ ko dañ koo gëm àdduna gëm ko alaaxira
dañoo seey ci sëriñ bi sëriñ bi nag am njàngaleem muy muxaddimatul amdaax fii masaayal miftaax muy jëzbul xuluub muy raaya ni muy wonee yonent bi di ko démontré nit musu koo def day mel ni daa dëkk ak yonent bi day mel ni daa fanaan ak yonent bi day mel ni daa yendoog yonent bi sëñ Tuubaa bu noppee ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da nga naan kii daal moo xam yonent bi wallaay ndeysaan moo tax bu ñu naan diw moo gën a xam yonent bi waaye nañ ko laaj bàyyi Serigne Saliou wallaay ndeysaan bàyyi Serigne Saliou moo xam rasulillahi moo jox rasulillahi gëddaam moo yëkkati rasulillahi moo woon rasulillahi bari na ñoo xam ne ñi ngi woon ci yeneen diine xamuñu kuy Seydina Muhammad man dal na ma ci am na ñaari chrétiens yoo xam ni maa leen jële ci diine chrétien tàbbal leen ci l'islam te maa ngi ko amee ci xasida sëñ Touba yi jërëjëf ci njàngaleem sëñ Touba laa ko amee di wone sëriñ bi am njàngaleem ci rasulullah yi ba ñooña xaatu ñëw tuub dugg ci diine l'islam kon loolu mooy sëñ Touba ni muy démontrer rasulullah yi orma ji mu koy wax respect bi mu ko jox cëral bi mu ko cëral fekk na fi ñu bari ñu jàngale waaye day sëñ Touba day ni mu ko wonee wane na ni moom day yonent bi kese ndeysaan daa yor jukko yonent bi kese ndeysaan daa bëgg yonent bi ba bëggatul lenn ndax ku dem ba ni sama alal sama doom sama lépp def naa ko muy fiddaawun di jot ci rasulillah yi kooko deseetul dara déedéet te sëñ Sam Mbaye da koy wax wal juudu bi nafsi ak saa xayatil juud waaw sëñ Ablaye ku tabee ba joxe sa bopp loo dese dara desewoo dara Cheikh Rafal looloo ko tax mu raw wallaay ndeysaan ku joxe sa bopp da ngaa deseetul dara ndeysaan sëñ Xaadim Lo mii noonu la mel ci sëñ Touba pàkk bi nit mën na fee ñëw xam pàkk bi waaye sëñ Xaadim kenn du ko xam lu tax kenn du ko xam daa joxe boppam ci sëñ Touba ba seey jërëjëf yaakaar nañu nag ku seey ci sëriñ Touba deseetoo dara sëñ Touba sëñ Xaadim ku mën a ñëw rek mën naa maslaa ak yow ku mën a ñëw mën naa maslaa ak yow ku mën a ñëw mën naa waxtaan ak yow ku mën a ñëw mën naa laa teral waaye nag sëñ Touba képp booy ñëw sëñ Touba nga fiy fekk boo toogee sëñ Touba ngay nekkal booy demit sëñ Touba rek nga fiy ba kon sëñ Ablaye jërëjëf sëñ Modou looy laajaat amatina solo jërëjëf sëñ Modou ni nga nitaale gàmmu gi leer na ci bopp yëpp mu mel ne bu ndee màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama te sëñ bi joxe thème boo xam ni thème bu kawe kawe la ci fii jamono toll contexte bi jamono ji toll muy al islam wa taawun te bi ñu ubbi émission bi ñu wax ni sallallahu alayhi wa sallam mooy modèle bi mooy namozej bi laqad kaana lakum fii rasulillahi ñu gis ci xasid ak muxaddamatul amdaax bayit woo xam ne buñ ko jàngatee rek danañu mën a dégg thème bi muy nasihun bila ghashin alimun muallimun saxiyum bila mannin kalaaman yu la yinu nasihun bila ghashin mooy dalay nax laabiré la ba dugal la ci diine jëm ne te du am corruption mooy du la guerre bila ghashin ku xamoon ba noppi di xamle la nga xam ni daf ne woon innama bu'istu mualliman yàlla dama yónni ma nekk jàngalekat waaye saxiyun bilaa man ni dafa tabe woon ba noppi waaye du ñax mooy du joxe ba noppi di ko wax du damu waaw du damu su la joxee ba noppi yow yaa koy wax waaye kenn du xam ne jox na la tey tamit dafa yoroon wax ju nooy du wax ak kenn ba gëdd ko du wax ak kenn ba toroxal ko mu mel ni jikko yooyu ak yeneen yu dul ñoom tey jii soo ñu bëggoon a jàngal ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bokk na ci li nga xamante ni tey jii bu ñuy def gàmmu njàng mi dana dundal ruux waaye tamit jàngale jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñu gis Sëñ Tuubaa moom da cee xaabaabal sax foofu moom léegi soo ñu bëggoon a wax ay jikko yoo xam ne danañ ko mën a yóbbuloo ci gàmmu ren gi muy 2025 lan nga ñuy wax sëñ Modou. waaw jikko yi du sori nit ki faaw mu am image de marque. image de marque mooy koo teg sa kanam di ko roy. def ko modèle. def ko référence. di roote ci moom. loolu nag bala ñu egg ci yonent bi day sori. sallallahu alayhi wa sallam sori na ci. nañu xool kii nu woo fii ci Bagdad. bayit wii nga wax. da koo dund. jërëjëf. da koo dund Sëñ Xaadim rek doy na ci modèle. wane bayit wi.
nooy nepp am yàlla lool lewet lool buy wax ak yow doo dégg sax baat bi kalaamun yu layin day nooyal kàddoom lool te xam lu bari te lu bari du ca yegg ba noppi saxiyun bilaa manin saxiyun bilaa manin lum la defal pare na ca waaw ndeysaan du damu ndeysaan du fëgg dënn du ni maaman ndeysaan te loolu bu ñu waxee rek te yàlla tax ay junniy jeune wàcce nañ ci pàkk bii mu defar leen ñoo xam ni seen ndey ak seen baay tiitoon nañ ci ñoom amoon ak ñoom ci ak jaaxle ñii di takki jaaro ñii di fóoni sagar ñii di takki sentir di wàccee tubay keroog ba ñu ñëwee ci sëñ Xaadim la ñu baax keroog la leen defar gis nga defar ab defarkat bu mën a defar xam defar mooy gaydal billaahi ab defarkat bu mën a defar xam defar mooy sëñ Xaadim ku mu defar ba noppi ku la ni jàkk xam ni yow defar nañ la te kenn du la defaraat ndax doo soxlawaat keneen ku lay defaraat sëñ Xaadim ku mu noppi ci moom ni mu mel rek lay jëmbat ci yow da ngay gis hëyba bi ak waxaar bi ni muy feeñee ci ki sëñ Xaadim loo gaydal borom daam defar te loolu moo feeñ ci pàkk bi koo ci gis da ngay am zawx taxoog moom te boo taxoog moom da ngay am zawx jëflanteeg moom te boo jëflanteeg moom du doo ko bëgg a bàyyi jukko ju rafet lewetaay nooy te jàng nag ba jeexal téere yi nu ngoo sukk nu ngoo raam nu ngoo joxe addiye nu ngoo sukk nu ngoo raam nu ngoo joxe addiye loolu moo am fii wallaay sëñ Modou kenn ku nekk nga ormal say waajur sëñ Xaadim ku ormalul say waajur fonkoo say waajur mënta def ak yow waajur la jiital boo ko naree jox sax joxal say waajur ba noppi baa nga ñëw mu jox la nga booleeg la nga yor jox say waajur kii kat bu la nee kon danoo ànd te yàlla tax sëñ Xaadim dafa ànd ak ñëpp te yàlla tax ki ñu gën a toroxal gën koo néewal doole gën koo ñàkkal bu ñëwee ci sëñ Xaadim yëkkati ko jërëjëf yëkkati ko ba ca kaw sëñ Xaadim fii nit du fi néew a doole fii ay tendance amu fi fii ormal fi am dañoo am sunub sëriñ ormal ko moom itam mu bëgg nu ormal nu ànd bii lañu ànd ak sëñ Xaadim gàcce du fi am rus du fi am ñëw fi dund Baxdaad ñetti fan rek delluwaat sa kër baay da nga xam ne la nga am sa kër baay neex na lool waaye li fiyee ko dàq loolu la ñu yàlla defal ci sëñ Xaadim loo gaydal kon nag yàlla na fi sax yàlla na fi yàgg lool yàlla na wér si jablaay la nga wax nag li nga wax ci gàmmu li nga wax ci gàmmu gi thème bii mu wootee thème bi moom mën naa firi boppam thème bi sëñ Xaadim mën na koo firi ndax suñuy bis moo ci man bisi jullit ñiy xewle fii kenn ku nekk sëñ Xaadim moom man sa bis bu nit wootee bisam te gisul sëñ Xaadim day mel ni bisam lam ca bëgg amagu ko da nga toog ba ci àgg nga na sëñ Xaadim de mi ngi bëgg a yeex waaye bu ñëwee lépp sotti loolu mën naa sëñ Tuubaa maa ko wax sëñ Xaadim bis bu mu ñëw lépp sotti dañ koo bari lewul nag te nit bu amul lu dul lenn te bari le woo ko da ngay ñaan loolee mu yàgg fi te wér amiin yaa rabbal aalamiin sëñ Xaadim yàlla na dund junni at ci barkeb sëriñ Tuubaa jërëjëf sëñ Modou wax dëgg yàlla yaa ngi li ñuy tuddee tawriya yaa ngi koy def mooy yaa ngi jegeel affaire bi waaw ba ñëpp mën koo jariñoo mu mel ni ba tey rek sëñ Mamour Sougou dañu bëgg nga ñëwalaat ñu ci ay bayt rek su ko defee ñu soog a àggale émission bi incha allah bismillah sëñ Mamour yaa barru yaa xafooru yaa alimu inni xumrun taibun mulimu yaa barru yaa rahmanu yaa wakiilo inni kasulu naimun akulu yaa maliki yaa xaaliqi lanaami hamid awaaya xallilan manaami yaa xaaliqi yaa kaamili sifaati laka sakaytu kasratan afaati wa anta sul jalaali wal ikraami fanajini wa awlini almarami minka aroma yawma an akuna miman abaw li khayrika rukuna wa an uhtiyaka bi najil mustafa sunnati albayda ya man astafa ya khafir sunubi ya kharibu inni ubaydu awna qaribu li abisaka wal ikhwani jami saadata darini haqqan ya sami habli fi asad wal ijaba
بالمصطفى والآل والصحابة أبلي خير قسمي في المقاسم ولسوي الدين بجاي قاسم ولكسفا ليلى أول بهيمة بأرمة المحبوب إبراهيم. jërëjëf sëñ Mamor xasida gi muy jàng nii muy Matlabul Fawzayni sëñ Tuubaa mi ngi ko taalif bisub bi yonent bi gane àddina mu yowmul isnayni habliye bi jaahi zal yawmi wa jaahi man wulid fihi forum naa mislahu walam najid muhammadin afdali xalqillahi bila taraddudin wala shibaahi muy Matlabul Fawzayni. jërëjëf sëñ Mamor sëñ Modou dama seetlu xam nga sëñ Tuubaa dafa yéeme soo demee ci muqaddamatul amdah dafa am tagg wu yéeme mu tagg yonent bi woo xam ne dañuy delluwaat ba tey ci jikko yi mooy laxat jaakum xat jaa ana laxat jaakum xat jaa ana waxin woowu boo ko yóbbu woon ba fa yonent bi salaasam gane àddina dimension bu toll noonu ci waxinu arab àgguñu fa xoola waxin woowu rek laxat jaakum xat jaa ana waaw aayab laxat jaakum la ci jublu aayab laxat jaakum dikkal nanu waaw lu tax mu ne maadihan lakum ngir tàgg la rek yow yonent bi fu mu bàyyi ko mu ni minallahi zil arshil azim mu faddili mu jóge ci yàlla mi nga xam ni mooy borom aras bu mag gi te ku gënal moo la gënal loolu mooy kon mag ñuy joxañ aaya bi ne nañ dem yëri ko li yàlla wax foofu yonent bi ci jikko sëñ Modou muy laxat jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum xarisun aleykum bil muminina raufun teg ci rahimun kon sëñ Modou yooyu boo ñu ko bëggoon a waxal leeral ko mbokk yi nga xam ne ñooy déglu émission bi te loolu yëpp day delluwaat ci ataawunu fi l'islam muy yërmande tudd na yërmande tudd boo sañoon ñëpp na ca kaw boo sañoon ñëpp jariñu boo sañoon ñëpp tàbbi àjjana boo sañoon ñëpp nekk ay julit loolu moom laay jàngale mooy xarisun aleykum bil muminina raufun rahimun kon loolu sëñ Modou lañ bëgg nga faram fàcceel ñu ko bu ko dee mbokki taalibe yi mën koo jariñoo. xam nga dikkug yonent bi dikkug yonent bi da di ak saadal abadiya da di ak texe gu sax ñeel mujtama al islami bi ndax occidentaux yi dañoo yàq lu bari alquran ni innal muluka iza daxalu xaryatan afsaduha wa jaayilu aizata ahlaha asila colonisateurs yi dañoo yàq suuf si ONG yi woote waaye tubaab bii def li muy def da koy def bénévolat mais xamul yiw tubaab sàkkuwul yiw wutul àdduna moom day teral nit rek ngir ak nit yi maanaam day yem ci wala xadd karam naa bani aadama moo tax américains yi ñoom gëmuñu ni solidarité nit war na koo mën a def ci alalam lu dul ay ONG yu mag ñoo koy def ñoom dañ di xaalis bi nga liggéey yaa koy lekk ak sa bopp américains yi ñoom loolu la ñu gëm occidentaux yi loolu la ñu gëm yaa liggéey sa xaalis yaa ko war a lekk waaye l'islam nag bi mu ñëwee moom di diine taraanga di diini sutura aaya bi sunu borom wax ni taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan daa wane ni l'islam mooy diine yi dëgg nañu dimbalante waaye dimbalante bi njëkk du alal nañu dimbalante ci mbaax Cheikh Abdoulaye ñaataa baax ci sa kàddu man mii di wax ñaataa baax sama kàddu taawanu alal birri wa taqwa fekk nit mu oyof ngëm yàllaam néew doole nga dimbali ko ci taqwa loolu la yàlla wax taawanu alal birri wa taqwa ak ragal yàlla fexe ba nit ki ragal woon yàlla nga di ko woon sunu borom ba mu ragal yàlla ndax ku ragal yàlla bu dee alal ngay wut da nga ko am ku ragal yàlla bu dee tedd nga ngay wut da nga ko am ku ragal yàlla bu dee da ngaa bëgg a doon ki gën a tedd ci nit ñëpp da nga ko am ndax ragal yàlla moo dajale lépp mu ni taawanu na ngeen dimbalante alal birri ci baax wa taqwa ak ragal yàlla wala taawanu bu leen dimbalante alal ismi ci bàkkaar wal udwaan ak bañante moo tax l'islam dafa semmal diine yëpp xaddama kitaabullahi muy alquran te kitaabullahi wa xaddama asrarul kutub asamawi asaabixa abil munsarima mboolem téere yi fi jaaroon wàcce ci yonent yi l'islam bi mu ñëwee da ko andi moo tax bu ñu nee taawun fi l'islam taawun mooy la solidarité wala entraide
ah waaw loolu ku généré wul amoo xol sëñ Ablaye mënoo def solidarité doo ko mën de moo tax jullit li njëkk ci moom mooy defar jukkoom gannaaw bi nga defaree sa jukkoom nga defar sa xol xajoo nit day xajoo mbokkum nitam nit day njëkk a dimbali boppam nit day njëkk a dimbali nag ñi ko wër te mooy mujtamaa bi kon Serigne Touba Xaadimal Mustafa loolu la ñuy jàng te jukko ju rafet jooju ah ci ngay kawee nag si ñablay jukko ju rafet mooy kaweel nit mu tax loo mën a defar oto bu rafet baax na waaye fexe ba boo jëfee ñëpp ni ciy moo dàq oto bu rafet am na solo kër gu rafet baax na ku ñëw ni diw ak këram gi waaye boo jëfee ñëpp ni ndoo sa kër gi musiba la kon defar jukko yi yaatal lante ubbi dënn yi xam ne wa ma min daabatin fil ardi illa ala allahi risqa koo gis muy dox yàlla la mu tudd ci moom ni dana ko am balaa faatu wallahi dana ko am nga yërëm ñëpp nga yërëm ñëpp mu mel ni slogan boobu mooy dund fii ci Baxdaad wa ma arsalnaaka illa rahmatan kaafu xitaab la dañ laa yónni yow rasulillahi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin dañ laa yónni nga doon yërmande muy mesikoor jë yërmande ci ñan ci mbindee fii kon guddi gàmmoo ngi noonu sëñ Xaadim Lo mi ngi woote bi képp kuy nit ak foo mën a soqee koo sëñ Xaadim mi ngi lay woo rawate nag umal islam yi rawate na këru diine yi fii daal ku fi teew te yonent bi tax sa aajo faju na jërëjëf sëñ Modou kon dégg ngeen ni mu ko waxee yàlla dafa yónni Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mu nekk yërmande ci jaam ñi mbindeef yi yërmande jooju yamul rek sax ci jullit ñi waaye yéefar yi hatta al kafirin hatta al fasiqin hatta al yahud wan nasara mu mel ne ni buñ déggee li mu wax suñ borom tabaraka wa taala am na yu muy faral di defal jaam ñi ci kaw suuf te lépp yërmande yonent bi doon yërmande moo tax mu leen koy defal ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom daana ko wax sax innama ana rahmatun muhdaat man kaddop yërmande laa boo xam ne yàlla moo ma jox jaam ñi nga xam ne wax nañ ni sax yërmande jooju dem na ba bis penc sax yéefar yi musiba mi ñuy nekkee ba yonent bi ñëw ñu ne ko waxal yàlla mu àttenu sax donte dañuy tàbbal safara te jóge ci musiba mi wax nañu sa yërmande ji àgg na ba foofu kon kooku yërmande mi yaatu na lool waaye kartu ren bi wala kartu gàmmu gi dañ ci gis bayit woo xam ne ba tey dafa dugg ci jikko yooyu ñu jàngale ci rasulullah muy naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun bashirun liman lillahi bil haqq yusinu ku sell la ngi nii set wecc a naqaawatu mooy ku egg ci tubaab li tubaab di wax sainteté egg ci set wecc ba taxoo dara ku ragal yàllaa ngi nii mooy ku bàyyi xel yàlla bàyyi xel boromam saalih koo xam ne ku yiwa ngi nii bokk ci saalihiina yi nga xam ne mooy imaamu saalihiina muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye muslih kuy yéwénal kuy bégal képp koo xam ne ab julit nga képp ku nangoo mokk jëm ci suñu borom rek mooy ki lay bégal sëñ Modou bayit woowu tamit mel na ni li ñuy tuddee at taawun tabe na ci biir ndax bala ngay nekk ku mën a dimbalee da ngay nekk borom xol boo xam ni da ngay am salaax ak mbaax ndax ku baaxut ku amul ak salaax doo mën a dimbalee waaye boo amee salaax it te nekkoo muslih doo mën a dimbalee kon sëñ Modou bayit woowu bëgg nañ nga décortiquer ñu ko loo ci mën a jariñ mbokki jullit yeeg mbokki taalibe yi. waaw bayit wi sëñ Tuubaa da koo bind ci muxaddimatul amdah fii masaayal miftaax mu doon benn prémisse boo xam ni da koo jagleel yonent yàlla Muhammad waaye boo dikkee ba ci bayit wii wax ji ni muy duggee ci xol ak ni muy neexee doo ko fekk ci weneen bayit waaye bayit wi it madlul maanaam li bayit bii tegtale daa am doomi sëñ Tuubaa ju ni mel ba noppi di saalix ndeysaan maanaam madlul bi waaw dafa am doomi sëñ Tuubaa ju mel ni bayit wi ba noppi di saalix est-ce que moo tax photo mi ngi nii
ñu jëloo ci carte bi muy Seex Saalih. sëñ Modou foofu dinaa la dog tuuti dafa am point bu ñu bëggoon a dugal nga far ko dugal te mooy gàmmu gi ñuy def kii ci photo bi moo ko joxoon borom bis bi ci bi muy ndaw ndax luñ def fanweeri at ak ñeent xam nga yàgg na muy sëñ Saliou kon tey dañoo bëgg nga dikkal nu ci foofu nga dugg léegi muy Cheikh Saliou Mbacké nga xam ni moom tamit modèle la ci at-taawunu alal birri wa taqwa sëñ Modou. Serigne Saliou modèle la ci ndax bi mu feeñee ci njaareem ci 1915 Serigne Touba ni as-saaliha ci biir bay di mu ni as-saaliha alladi yukammilul amal sama mébét yëpp sama xemmemteef yëpp Serigne Saalih moo koy mottali yukammilul amal sama mébét yi Serigne Saliou moo koy mottali booba la ñu xamoon ni jukkoy yonent bi rek la yor Serigne Saliou jukkoy yonent yàlla Muhammad la yoroon moo tax bayit wi dafa summeeku ci moom ba jeex doomi Serigne Touba yi ku nekk am nga cër waaye bayit wi ku ko jàng sa xel dem ci Serigne Saliou moo tax bu ñu nee naqiyun ku set la ku sell la waaye taqiyun ku ragal yàlla la saalih ku yéwénal wa huwa muslih koo xam ni fu mu toog dara du yàqu basiir liman lillahi kuy bégli ci yàlla waaye bil xaq yustin ci dëgg rek ci lay ñod di jaam ñi jëme leen ci kon kooku di doomi Serigne Touba xaadimal Mustafa di Seex Saalih Mbacké bu méngoog bayit wi sëñ xaadim jëlaat photo bu Serigne Saliou mi joxe woon ndigal ji kon sëñ xaadim fakkul jëf fàttewul ki ko digaloon digal bi indiwaat bayit wi mu nuroog photo bi mu boole ko dugal ko ci biir carte bi jëlaat lépp sargalaat ko Serigne Mountakha dañu xam ni Serigne xaadim mii li ñuy seet ci nit ci personnalité mi ngi ci moom kon sëñ Ablaye bayit bi daal am na solo Serigne Saliou Mbacké firi na ko li ñu ci leeral daal day mel ni daal li ñu ci leeral moom doy na sëkk ndax fanweeri at ak ñeent ci ginnaaw la woolu borom pàkk bi sëriñ bi jóge fii dem Touba sëriñ bi dafa baaxoo woon lu jiitu loolu bu gàmmu jotee kilifa yi nekk ci réew mi ci Thiès gi muy Baye Seck Baye sëñ Ahmadou Seck mi dëkk Aiglon Baye Seck sëñ kii sanc kër maam alaaji laa bëgg a wax ci boppam alaaji Ahmadou Baro déedéet maam alaaji doomi alaaji Ahmadou Baro maam alaaji maam Mamadou waaw boo xëyee ci bisu gàmmu ñoom ñooñu lay ramasser kilifa yi nekk ci réew ci Thiès gi siyaar leen ci gàmmu gi bu ngoon jotee mu ñëw fii li ko yàlla jox ci bernde mu def ko fii ci xabru bi ba am at ñëw Serigne Saliou woolu ko mu ñëw Touba ci gàttal rek mu ne ko damaa bëgg nag ma gàmmu gi nag ren nga tàmbali ko yaag ña la sëñ Touba booleel foofee ci dëkk ba yëkkati pomme ak banana ak orange café suukar warga ak yi muy àndal yëpp ne ko bu ngeen demee ngeen màggal ko foofu guddi googu sëñ Mamour mii bokk nañ ci ñi ko doon jàng boobaak léegi fanweeri at ak ñeent la ci ren sëñ Modou te fañ ko daan defee ci terrain Rex ba ni ñëwee Place de France ak ni ñëwee Bagdad gis nga di màggee kon lii wóor te wóor rek mooy ndigal rek mooy li am solo kon doomi sëñ Tuubaa ji nga doon tudd léegi guddi gii nuy waajal moo joxoon ndigal waaye sëñ Modou sànq la may waxtaan ak sëriñ bi ma ne ko yow day da nga am xaas ci gàmmu mu ne ma barki dégg Cheikh Mamadou Mountakha moo ne ko gàmm moom ci mim réew ku ko tudd faaw sa xelam dem ci yow sëñ Xaadim loolu la ko sëñ Mountakha wax te loolu mooy li yàlla def xoolal bisu tey bi del see mooy doon gàmm te boo ñëwee baax daal da ngay jàpp ni gàmm gi suba la fi mu toll nii kon sëñ Modou loo ñu mën a wax ci loolu bu ko defee sëñ Mamour Sougou doog ñoo indil xasida ndax li des ci émission bi bareetul. waaw xam nga dund dafa gàtt te jàmm bi da cee war a profité jëfal ci boppam loo xam ne bu demee fekk ko fa waaye fexe it ba waa këram yaa ayyuhal lazina amanu xu anfusakum wa ahlikum naara fexe ba ñi la wërit nga defar leen ci moo tax ayaamu sharaf yi muy fan yi tedd nga yi nga xam ne ñu ngi waajal bis Seydina Muhammad te eggaguñu ci
boo ñëwee ci Bagdad day mel ni gàmmu la ci ñeneen ndax bari na ñuy tàntal yonent bi guddi gi te nii Bagdad di riire ci xasida di ko riire ci alxuraan di ko riire ci bernde seen bis yooyee sax dayul ni wàccaay wi kon nag boo ñëwee ci guddi gu mag gi da nga xam ni walilaahil izzatu de wali rasulihi de walil muminina tedd nga jëpp sëñ Xaadim delloo na ko ci boromam waaye jox na ko Seydina Muhammad ba mu jeex waaye jox na ko way gëm ñëpp kon ku ñëw Bagdad rek da nga xam loolu loolu nag weddi nag gis bokku ci kuy werante ñëwal rek neel naaru sëñ Tuubaa nee na li dalee 11h jëm fajar ñëwal Bagdad rek nga xool da nga xam ne yàlla mën a maye cër yëpp nag mënuñoo yem cër yëpp mënuñoo tolloo cër yëpp mënuñoo nuroo xusuusiyat bii ngay wax muy ak jagle yàllaa ko defal sëñ Xaadim ci gàmm man day ak kaneen bari na kuñ ni gàmmu da ngay dégg sax ci biir dëkk bi man day bu ma demul Bagdad amaguma jàmm xam nga kon lu rëy la kon xususiye boobu mu am ci gàmmu yàlla ko jagleel yàlla na yàgg nag jërëjëf yàlla na yàgg 34 yii 34 ans yii mu def di ko célébrer yàlla na ko yàlla ful ay 34 ans yu dul jeex mu yàgg koo fekk jiite ñu amiin ci wàllu sëñ Tuubaa amiin sëñ Modou jërëjëf kontaan nañ su ko defee kon dañuy jox sëñ Mamour Sougou mu indi laal ñu xasida su ko defee nag ñu doog a mottali li des ci émission bi sëñ Mamour bismillah للمصطفى وجهت مالي خادا نفا بلا مدرة فانخادا هو سفيء وهو سجاه بما سلمي والأوجاه محمد صلى عليه إله في الآل وصحب ومن والله مع البلاء ومع الأمراض وبرداء تنخات للأخراد نبينا المختار خير الأنبياء عليه تسليما أبي بربيا قلت له كليتي في علني والسر وولي خاض ولني رفعت قمتي إلى الوسيلة صلى عليه من أرى تفضيلا رفعت قمتي إلى ماء السناد ولي سوانا ساق كل من فند هو النبي والرسول والخليل وهو الأبيب ويكسر القليل تسليم باق لا يسال سمدا على النبي والرسول أحمدا أبقى سلام الكريم السمدي على النبي وسيلتي محمدي على النبي وسيلتي محمدي أبقى سلام الكريم السمدي يا الله يا قادر يا مقتدر يا من إلي جوده يبتدر ناجيتك اليوم وقبل يومي ولي جعلت فطر فوق صومي جهت بس القصيد ساكرا لك بي وقبل ليقط فضلك سنت القصيدة تي سكورا ولم تصل يا مالك سكورا أكرمتني إكرام من ما سافال وكل ما أردت منك الفال هاتيتني يا ربي من لدنك سكرا أكيما فرديت عنك باركت لي يا ربي في الأروف وخيرها وجدت بالمعروف ملكتني بكونك الكريم ما قاد لي تبصيرا وتكريما jërëjëf sëñ Mamor moo mel ne dañoo toll ci jeextalu émission bi mu mel ni am na solo lool sëñ Modou Diagne naaru sëñ Tuubaa ni mu ko indee waaye ni mu ko waxee rek fan yi gàmm gi dañuy jàngat jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye gën koo jegeel jaaree ko ci ay saxaabaam wàcc ba ci sëñ Tuubaa Xadim Rasuul nga xam ne ni ma ko waxee léegi jikko yu tedd yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee woon da cee bokk mën a jéggale mën a jëllale rawatina contexte bi jamono toll nga xam ne moom sallallahu alayhi wa sallama sëñ Tuubaa nee na lépp loo xam ne du xotti ormay diine rek su ko nit defee mu jégal la ngir yàlla loolu nag
buñ ci yeggee ci jamono bu toll nii war nañ koo jàngat bala ñu tëj émission bi muy sëñ Modou jéggale ak jëlale ni ko sëñ Tuubaa waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan nga ñu ci mën a indil ñu soog a tëj émission bi incha allah. waaw doomu aadama dafa tuuti te ku bëgg ñu jéggal la ëllëg da ngay jéggale moo tax thème bii sëriñ bi indi thème la bu riche bu ñu war a yaatal war ko waxtaane fépp ak ci ñëpp lu ko waral mooy solidarité bu jógee ci àdduna dara desul jeex takk solidarité ci biiru mbokk bu fi jógee dara desul moo tax mooy lépp doomu aadama li nga am da ngay nungoo bokk ak ñi ngi ko seqal nungoo rafetal ak ñi ngi ko seqal ndax almar wa hadisun baadahu fakkun hadisan hasanan liman waa ibnu duray di nee na kenn ku nekk waxtaan nga bis day ñëw ñu waxtaane la waaye nag buñ lay waxtaane na du fekk waxtaan wa doon waxtaan wu rafet nit ki nanguwul a partagé nanguwul a dimbali amul xol bu généreux kooku ak niteem day des moo tax ñun jukko yu yëpp sunu sang bii ci biir di sëñ Xaadim Lo Guèye dal dañ koy fekk ci moom gan gu mu am dina def xafaaw ak yow waxtaan ak yow dalal la di muuñ wan la basaasatul wacci teral la lim man ngay ñibbi mu jël alalam jox la kon kooku li ñuy seet ci mbaax yàlla defal nag ko sëñ Ablaye yàlla na yàgg amiin xam naa ni ñu ngi ci catal émission bi di waajalaat yeneen wàccaay yeneeni bis ci ayaamu sharaf ci fan yi tedd nga gi nga xam ne ñi ngi jëm nag ci bis bu màgg bi muy bis bi nga xam ni Serigne Touba ci la ñu woo mawlidu muazzamun mubarakun muhtaramu taasimu yan atimu ala sawit taxadumi woote boobu ci lañ jëm jërëjëf sëñ Modou am na solo lool su ko defee na yow duñ la bàyyeegun ndax fii gàmm moom ni ko sëñ bi waxee rek day bëgg ñu ànd liggéey bi mu mel ni tey kuréelu Majmahun Nurayni fi Faa'id Daarayni ci njëlal sëñ Ndiaye Guèye tey ñoo nekk ci biir di jàng noonu ñu ziar si sëñ bi tey nga xam ne li ko dalee fii ba bisu gàmm ga nii lay demee mbooloo yi nii lay ñëwee di siyaare di dundal bis bi di dundal bis yi fani gàmm gi di dundal ba àgg ci guddi gi kon yow bëgg nañu ndax fas yéene ni ñëw dalal ay borom xam-xam yu bari yu ne ci biir réew mi sa laay wax incha allahu taala su ko defee sëñ Mamour Soug kon moom lañ jox après mu tëjal ñu njàng mi waaye bala ñu koy tëj rek sëñ Modou looy tàggatoo bi ñaanal sëriñ bi rek xadasallahu sirrahu wa ataala baqaahu yal na yàlla ñoŋal ay sekkareem yal na yàlla desal ko fi mu dund ànd ak ñun ay ati at lépp lu mu jéem yal na ko mën li mu yéene ci xolam ci jullit ñi yal na ko yàlla teg ci ñaari loxoom yi mu liggéeyal ci lislaam amiin lay ñu ngi lay sant ànd bi démb la ba ñuy doon ay tuut tànk bokk nag lépp ñëwaat bokk li ñuy liggéey waaye ñëwaat nag nuroo lépp ci kër sëñ Xaadim keroog ba ngay am sëñ Xaadim may am sëñ Xaadim ñoo bokkule benn bis keroog bañ koy tudd ñoo bokkule benn bis kon nag loolu suñu borom léegi la seet ci masiatu rabbaniya mu defal ñu ko jërëjëf yàlla na suñu sëñ Xaadim Lo yi dem bay taxawu gàmm amiin yaa rabbal aalamiin jërëjëf Thiam jërëjëf sëñ Modou sëñ Mamour jërëjëf xarit la moom itam lii ñoo ko doorandoo ci ndaw ba tey dégg góor gi yàlla na yàlla mottali lépp jërëjëf sëñ Modou kon sëñ Mamour Soug yow itam ñu jox la nga tàggatoo ci ay kàddu ndax mënu ñàkk su ko defee ñu soog a yëkkati jataay bi waaw di sant yàlla bu baax rek di sant yàlla ci jataay bi nga xam ne yàlla dogal na ñu seq ko sëñ Mouhamadou Diagne naaru sëñ Touba seq ko tam imam Ablaye Thiam nga xam ne lépp ci gàmmu gi la gàmmu gi itam ni ko sëñ Ablaye Thiam waxee noonu la demee daanaka biñ koy tàmbali ba tey lépp dara ëmpuñu ci daanaka bis bañ koy njëkk a def ba bis bi tey daanaka lépp mënees na ko wax muy loo xam ne kenn ku mu doon ci ñun ku nekk xam nga ne da nga ciy sant yàlla saa su nekk ndax damay wax ne léeg-léeg nit dana doon kilifa maanaam kilifa suñ borom dana def nit mu doon sa kilifa ba noppi mu wóor na ne sa kilifa gi dafa manqué am na fu manqué waaye da nga koy muñ te xam ne yàlla loolu la séddee waaye bu fekkee ne yàlla itam séddee na la kilifa goo xam ne wet goo ko xool ba mat sëkk da nga koy sant yàlla nag loolu lañ ciy sant yàlla bu baax a baax di ci sigréwu bu baax a baax di ci tiitaru di ko sant yàlla jërëjëf ndax li ko waral mooy
wax dëgg yàlla boo gestoo gis koo xam ne wax dëgg yàlla bu sañoon mel ni yow tey boo sañoon doo mel ni moom yow. kon nag ñu ngi ci sant yàlla bu baax di ñaanal sëñ Xaadim Lo Gaydel mu yàgg fi lool te wér. lii nu yàgg koo ànd ak moom ci barke Cheikhul Khadim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Mamor jërëjëf sëñ Modou Diagne kon émission yaa ngi noonu ni ko sëñ bi waxee émission dundal gàmmu la tudd dundal weeri gàmmu dundal fani gàmmu ñu fas yéene koo ànd ak borom xam-xam yi ne ci dëkk bi ak biti dëkk bi thème ren bi di al islaamu wa taawun incha allah ni ko sëñ bi joxee suba ak jàmm incha allah ñu fas yéene dalal sëñ Mouhamadou Lamine Ndiaye xaadimul muslimin incha allah fii ci plateau bi incha allah kon wa min huna nastawdi'ukum ila gadan wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu